sa jam kessa yam ci mo andak ay borom moromi jamam taxawat ci ben pak ci say pak yo yalla dila dello njukal dinangu ne ken du borom bu lu yo borom bi subhanahu wa ta'ala yaay njelbeen yaay aji mujj yaay borom ciobere yaay borom nommel lepp lo teural nonu la lo dogal non la jado lo def rek moy lu yiwu moy lu yemb moy lu bax di ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalna yalla baxé ñu té jamal ñu yalla guddal fan yi té wéral yaram gi yalla bu yalla tass yaakar yi bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lepp luñu sumbu yalna soti lepp luñu jëm yalna antu lepp luñu naal yal nañ ci yalla fekk bi jaay khayr khalqillah maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam mangi sant yalla jant deug deug ci dikku way bi ci dikkin bi ci beureup bi nga xamne mom la yalla dogal tay matew mang ci sante yalla waye mang ci sante yalla ni mo joge waye mang ci sante yalla ñi ma fekk ci bi ci ñeuk moy wër bi ñu nekk te moy shahru rajab ndax dañoo ne wér bi moy juroom ñaarelu wéru ci atu julli di bo ne muharram nga ne safar ne rabiul awwal rabi athani jumal al ula jumal al akhir liñ ci tegg moy rajab moy juroom ñaarelu wér bi wér bi alhamdullahi ci lañu ëmbon sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla dafa deugalat dembam bo demé ci téré ku bax ki di alhaj malik si radiyallahu ta'ala anhu yalla yalla tass ci barkem dafa bind di wax dundu sayyidina muhammad di ci wax be wax ak bobole kiyam tani xewon ci asman si kiyam tani xewon ci jawu ji yalla nango yalla fayal ya rabbi ku sel la won ku bax la won ku yegge jam yi la ku duggal ci rewmu la lo xamne dañ koy ñe rewmi waye kenn duko xalabe rewmi mu tuddu ci jawuji ni bidiw yi don doxé ci wër gogu ñu ëmbon sayyidina muhammad muy wër bi bidiw yi penku niñ don sargalé bidiw sow waye bidiw sow niñ doon sargalé bidiw penku bidiw beut salum niñ doon sargalé bidiw gannar waye bidiw gannar niñ doon sargalé bidiw beut salum lolu yalla daf ko defal ren ji kon alhamdullahi rabbil alamin bu ngeen sété barkati dembu amna lu xew dotul xewat budul gannaaw téméré at ak fukki ak ñaar fukkat ak lu tek moy dafa am ben bidiw lañ koy tuddé waye tubaab ñu ko tuddé planète moy wogo suba tel bala jant bi di genn mom ngay gis moy xonko fi bu jant bi sowé mom ngay gis mu dess di xonko fi tubaab yi di ko tuddé Venice
bo demé ci Grèce yi amna réew bu ñu tuddé Grèce xéet ba ñu leen grec ñom dañ ko don tuddé le dieu de l'amour yalla yi mbeugël ñom non lañ ko tuddé le dieu de l'amour yani ilahul hubb yalla yi mbeugël dem nañ ba ci lak kat yi bala ñuy duggal seen doom yi neegu goor dañuy bayyi bes xam bidu bobu leer na nañ xonko na ciur at bobu lañuy duggal seen doom leul bambari di ko tuddé awa dolo sigi sigi moy tok waye comme buñ doon ma nga jéggal buñ doon jongal nit dañ koy tok lo ci bang ñu far lool moy sigi ci bambara sigi moy tok far ñu sutural ko ñu tuddé ko tour bobale ñu ko tuddé dolo sigi barkati dembu dafa ñoo galanu moy dafa courager wu ci kanamu jant bi ñun ñi ñun ñoko gisul ci suñu rew yi waye lepp lu fété beut salum redd bi ñu tuddé équateur té moy khatul istiwa lu melni ay australie wala ci soufi thailand dembe ay nouvelle guinée ay nouvelle zélande wala amérique gi faré souf ñom ñep gis nañu ni mu tafo ci jant bi nga gis ko mi ngi jaune ci digi jant bi ci la def ak jant ben ligne direct té lolu bala muy amati témir aldana tek l'an 2120 quelque lay xewat lolu xewul na ran té mi ngi xewon ci atu juddu sayyidna at giñ ko ëmbon wër giñ ko ëmbon sallallahu alayhi wasallam lolu xewat na ran té barkatu dem la lolu xew kon ñu sant yalla ci bolé gi ñu yalla bolé ñu gis lolu way ñu féké lolu té fogna ci mbolo mi kuy féké wat lolu dana doy war témir at ci kanam yu tek ñaar fukk doom adam bu koy dundat lolu jafé ñu na dé té li mi ngi xewon ci atu juddu at bi ñu ëmb sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam té ci wër bi la won yalla déllu wat ko def ko ci wër bi kon moto man sant na yalla ci jog bi ci goudi aljumu bu ñeek ci lañu ëmbon sayyidna muhammad ci wër bi sallallahu alayhi wasallam waye ci wër bi fukki fan ak ñetti ci le sayyidna ali ibn abi talib ganawon adina di mamu mbolam shurafa waye ci wër bi ci fukki fan ak juroom ci le cheikh al islam maulana cheikh ibrahim anyas feñon jamono ci tayba tudon nako ci conférence balé dana ko tudat yépp ci la bok yépp ci la bok yépp ci la mom ku bax koku ci wèr bi ci fukki fanam ak juromam ci la gané won adina waye limay yem ci ku bax koku bama tudat ko té diko wéy di tuddu moy dafa dundul won serigne daara kessé yoré allo di bind safara kessé wala yoré kayit di bind ay téré kessé wala di jité juma di khutba kessé bay yémul won ci lolu de nga sét avant indépendance bo buñ na serigne rek dañuy téyé ku gor all rek gastène yoga ay talibé di baytol di yalwan lo talibé di len jangal touti touti li lañ téyé won muy sëriñ bay ñew def falaq tahmal aqaba wama adraka mal aqaba moy lan jamono joju le tuddu ñi adina gi ñi gënono yëngal adina bi han té moy napoléon bonaparte nekkon di empereur bu France cheikhal jamono ji ñuy tuddé sëriñ ku nelaw la jamono ji ñuy tuddé sëriñ ku yalwaan lo nit ñi la jamono ji ñuy tuddé sëriñ ku wara bay ay tol dong la yem ci mom mu gëstu be xam ki nga xamne mo doon empereur bu France té moy Napoléon
ne len koku jëmu wayam du jëmu wayu xéti Muhammad lamuy woté du suñu woté waxuñ ko wuyu famu jëm waxuñu jëm fofele lamuñi won waxuñu ko xol mu joge ci koku dal di tuddu kenen ku ñu tuddé Lénine Vladimir Lénine moy ki defon Union Soviétique communiste la won ci 1917 amna ñu bëri ñuko topon ci réew mi kalifa yu bëri mën na len tuddu wa jotay bi mayewoko ay communiste lañu won dañu dem be communisme daanu ñu soga wuyu ji lenen mom bay mu tuddu kokale te moy Lénine mu joge fofu mu tuddu kan Karl Marx nekkon philosophe te réew mi ku nekk lol marxiste léniniste nga wala ngay maoïste wala nga top Karl Marx bayina li lepp kessa la nen la ñun julidi suñu référence ci kiñu wara jël misal moy téré yalla gi ñu sayyidna Muhammad andil kitabun minallahi aljalil jalaluhu qadimun baqin la yakhafu zawala ne téré wi nañ ko téyé li mo ñu yagal ci yalla téré gi moy ta kenn du ñu mëna xép kon koku ci wër bi la dikon waye ñaar fukk baak juroom ñaar ci la dikon Muhammad Fadlullah di Serigne Fallu doomi adam bo xamne tay bu nang won liñ fi andi won ci code de la famille kon negene dañuy nek julit ci Allahu akbar assalamu alaykum waye suñu passeport dañ koy yak ndax niro tek suñu diina waye be ko seng wax binde be yot ko Serigne Fallu mu xol ko mu ne li lepp diina soxlo ci dara yobbu ko fo xam demal yobbu ko yobbu ko kon ñi duñ leen ñak fatalikou mu waye guddigu gogu ci lañu rañane won Seydina Muhammad yobbu ko fo xamne kaw gënu ko kawé waye suuf gënu ko suufé fo xamne jamono amu fa anam amu fa dir amu fa waxtu amu fa al kullu min Allah ila Allah lepp di Yalla kessé kon dikk bi man sant na ci Yalla waye ñima fekk Seyd moy Jalisu Rahman man ma leen tuddé lool Jalis Rahman moy ku dapatiko tok ak Yalla maqam bobole Yalla mi ngi ko joxone Cheikh Abdou Khalid Jilani qaddasallahu sirahu ñu sant ci Yalla jalasa ak Jalis dafa dul ben ñu deggal grand-mère Jalis dama ni nga na khadim amna ñu nan khadimu rasul du khadimu rasul dedet khadimu rasul khadimu rasul modon Anas bin Malik modon togal sayyidna Muhammad diru fukkat khalifa dogul ne lu mu jot lek dedet bir du walis bo bugge ubbi rek ubbi ko dedet khalifa dafa wara am ko set ko sel ku wolu ku bax ku koy topotal lu yegg ci mom motax sayyidna Muhammad ay soxnam dawuñ ko togal du ñak len wolu way ñun lay jangal khalifa lekam dañ ko wara xam nanam dañ ko wara xam koku moko don togal te moy Anas bin Malik ñu de ko khadim rasulullah way ki ñu yalla sedd ku bax ki di jambar fak tudd bi khadim la tudd ku dapatiko and ak sayyidna Muhammad mom sayyidin Touba moko wax mune ya man bihi kauni khadimahu katab nena ay yow yonent bi yow mi nga xamne ya bind jebal yalla mu nangul mané man may khadim rasul khadim kudul dem dafa fu mu nek rek mi nga and ak yonent sallallahu alaihi wasallam Jalis non la mel Jalis Rahman Cheikh Abdou Khalid Jilani lako yalla joxone da ngay passé al qurbanatul uzma nga passé rawzu passé fardul jami'a passé jami'ul fard nek sultanul awliya nga soga maqama jalisu rahman da ngay dapati ko tok ak yalla fo tok rek yalla mi ngi fa moto amna ku ñew ci señ touba ne ko bu yalla wé yonent bi wé yow mo ne ko dedet man nekatuma fa bu yalla wé yonent bi wé man khadimu rasul luma fay wut soxlaatuma fa da kon deg nañu kaddu gi kon jalisu rahman yeen de ngeena sax dak tok ak yalla lu xew ci l'islam da ngeen fay ñeuk da ngeen fay mujj yalla na yalla fay len ya rabbi yalla bu yalla tax seen yaaka ma ngi sante yalla
kaddu yi borom dekk bi wax alhamdullahi walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati usjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin yalla neena ma len bind ci sen ndigu bayyi ma melal len sen biir yaayi ma jox len teranga bu ma joxul kenn malaika yak sen ngeenel mané toxlu len ñeel jëm adama bi kon ñu dara gën ko fo kon papa kenn duko café yaay kenn duko café ki doon wax ci bayam la jaar yegg ci mom bayam mi ngi tok mom la ñëk xam kuma bëgg kuma sop kuma jox ci di ali mu jébal ma domam na sa sé domi ngi nonale fess na ndabam famu tawi won tek fa domam dom bi tirijewul bayiwuko yalna yalla fayla sa dom ak ñimu andale yalna yalla faylen ki jita jali sou rahman fi ba jollof ma ngi nuyu ñep aywa gisulen suñu imam buñu sangon lire ñu tey tank bi yëngal ko bob bi jëm suuf du ngeen ko di gis xalé lire bi bob bi jëm suuf jigen ye koy gëna xam dafa am lu nekk ci goor tank waccul be mu fer dootul waccati bu dencé soxna du am dom dana dem ci serigne ci dem ci docteur yi way du mëna am dom ndax lolu waccul lolu ben goor dongal ay millions la ci am te yeb mën na don dom way ku ci meñ millions gi dom fo jëm ak mom yalla sét lo mëna atane rek lolu judd jigen tamit am lu ñu tuddé ovule mën na jur ay téméri dom waye buñ ko gëssam ba lolu wacc be mu fer jeexna foko ñaanal bo wacce won kamil mu nanit jox ko médicament bu nek du am dom tank lolu waccul te lolu waccul ba mu doone lire kon du am dom dana faju fu nek tak téré nan sour du am mok sétal fi baye jaar ak yow fétal fi yaay jaar ak yow ñi raw yépp ñi nga raw ci ndek baye ma ngi len di ñaax ngeen topoto way juri topoto yaayi topoto bayyi kon yalla dina len topoto mi ngi bëgg guddi bu doon sama sagalu mu yaatu lol waye ni may teunké ni dong la moy ñett rek la len di digal ñett seug yi na ngeen ko def te bu len ko bayyi muk seug jang seug ligey seug julli ñetti rek li ci def lepp bayyi len ko seug len julli kenn du for ba jot sayyidina muhammad te dafa don julli ba tankam neewi mu koy ciossal bu ndey jor bi neewé mu ciossal ko tek chamon bi bu neewé mu yëkëti ko tegal benen bi yaay aisha nako ndax du yollo yalla jéggal sa lepp munako afala kun abdan shakuran ndax duma nek jambuy sant borom kon seug julli bi duma len ko téré ku len ko téré daw len ko sayyidina omar dafa don julli ousmane dafa don julli sayyidina ali dafa don julli cheikh abdou khadir jilan dafa don julli khadimu rasul bay abul abbas ahmadou bun mohammed bun mukhtar as-salim tijani cheikh mofouti kon na ngeen seug julli seug ligey ku seugul ligey da nga jël lo momul te satch lañ lay tuddé da nga don ko yees te man buguma ngeen don ko yees yalla bu len yalla def ko yees na ngeen seug jang nit ki bo jangul rek ñu exploiter la bo jangul rek kenen ci xaané la na ngeen fexé jang jang du wess minal mahdi ila allah di kara ba nga ne puttu ñu tag la ci laytaay ba kaw ñu lay tek ci bi bammel sant na sant gu wër fekk na fi samay am di jamm samay xarit samay soppé yalla yalla yokku len teranga sama doomi bajjen mi ngi ni tok fi yettel na ma lol ci jotaay gi sama xarit yaangi fi sama soppe yaangi fi yalla na yalla fay len